سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا وملاذنا الشيخ الخديم وأيد خليفته الشيخ محمد المنتقى وحفظه ورعاه. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ناني مسلو ci shaytané ci yëkkati sunuy kàddu ci turu sunu borom tabaraka wa taala di ko sant bu baax ci xewle gim nu xewle nu fekke waat weer wu tedd wi nga xam ne am nañu ko fekke woon daaw te fekke wuñu ko ren te ñun defaguñu ko lu jar mu bàyyi du fi ba léegi te tooñ nañ ko tooñ yoo xam ne bu ci xooloon rek kon duñ fekke waat ren jii ñu sant ko ci loolu bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njabootam ak i saxaabaam yépp di ñaan yàlla mu doole noo fayal sunu sëriñ sunu yaakaar ak Cheikh al Xadim te doole noo saxal ci ay ndigalam te lépp luy ak tereem sunu borom doole noo sàmm ba nu gën koo moytu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi tooge ak jotaayam sunu borom yokk ko ak wér tax ci aw fanam bu baax a baax te dolli ko ndimbal ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ci lislaam bi ak ci toolu sëñ bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam te lépp mu ànd ko jullit ñi ak taalibe yi te mu doon liggéey bu yàlla nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. ñu ngi nuyu mbooloo mi ci asalaamaaleykum wa rahmatullah di jaarale nuyoo bi ci waa fédération Mawahibou Nafih bi nga xam ne ñoo am góorgóorlu di taxawu liggéey bu mel nii ci weeru tedd wi di weeru gëneel di weeru Cheikh Ramadan al Mubarak di weeru alquran waaye nekk weeru alquran moo tax nag mu nekk weeru sëriñ bi ñu baaxoo ak mu def ñu ci def jotaay yu mel nii ngir jublu ci fàttalante ak jariñante ci buntub xam-xam ndax weer wi day weeru xam-xam ndax alquranul karim mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na mooy ndabul xam-xam yépp ci weer wi la ko sunu borom wàcce kon nag jaar na lool muy weer woo xam ne dana bari ay jotaay yi xam-xam doon weer woo xam ne day bari lu ci nit ñi tudd yàlla doon weer woo xam ne day bari lu ci nit ñi di jàngaat seen diine ñi ngi ñaanal waa fédération bu baax suñu borom doon leen a taxaw ñoom itam doon leen a dimbali ci liggéey boobu ñoo mbooleem daayira yi ñuy àndal liggéey bi bu ñu jógee foofu yi ñu nuyu waa daayira Ahibaa'ul Xadim nusrati diinil qawim bi nga xam ne ñoo ñu dalal tey jii fii ñoom itam di leen sant bu baax seen taxawaay di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla boole ñu nangul liggéey bi te def ko muy njariñ ci zaahir ak ci baatin ci ñun ñëpp di ndokkeel nag jullit yëpp rawatina taalibe yi ci weeru tedd yi nga xam ne tàmbali nañ ko tey di ñaan suñu borom ni mënu dimbalee ñu fekk ko ci tàmbali bi yàlla na ñu dimbali ba ñu woor ko moom egg jàmm ci ni mu ko bëggee ñu jeexal ko it ci jàmm te mu doon weer woo xam ne mooy gën a barkeel te gën a nangu ci weer yi masa weesu yépp yàlla mën na ko yàlla def ni ko suñu Abdourahman waxee léegi nag jotaay bu ci nekk dafa am tomb buñ ci tànnoon ngir waxtaane ko tey jii nag dañoo tànnoon koor ak i àtteem ndax ginnaaw dañ koy soog a tàmbali bëggoon nañ bind bi ñuy njëkk a joxe ñu jëm ci wàllu koor gi ci boppam ma nga xam ne incha allah buñ ko seetantalee kenn ku nekk ci ñun di nga xam mbir mi noo koy doxale yàlla dafa def ren am na ñetti thèmes yoo xam ne jël nañ ko ci biir koor gi yoo xam ne aju na ci koor tey jii ñi ngi waxtaane koor ak i àtteem am na
conférence boo xam ne ñu ngi war a waxtaane tiyaabay weeru koor ak i ngëneelam kon loolu moom du rot ci waxtaanu tey wi tey moom atte yi rek la ñuy waxtaane waaye ngëneel yi ak tiyaaba yi dina ñëw ci conférence yi nekk ci kanam ni ki noonu am nañu beneen thème muy Serigne Touba ak weeru koor ci ni sëñ bi daan dundee weeru koor moom loolu it xëy na tey jii bu dikk ci waxtaan wi tey moom atte yi rek la ñuy indi su waxtaan woowu ñëwee incha allah dana leeral sëriñ bi nu mu daan dundee weeru koor ak nu mu ko fonke woon tey nag suñu waxtaanu tey wi tomb yi ñu tànn bëgg koo waxtaanee te mu aju ci thème boobu war naa egg ci juróom-ñaar ba juróom-ñett war nañu bëgg nañoo xamle lan mooy koor ci boppam ndax nit ki kat soo koy jëfloo mbir wala nga koy jàngal da nga ko war a xamal mbir moom ba mu xam mooy lan tax di dan ni ki noonu danañu leeral it lan mooy àtteem ci lislaam lan mooy àtte koor ndax mbir mu ne nga xam àtte ba day tax boo ko defee ñu nangu ko tey day tax nga xam li ngay def lu mu doon Sëriñ Tuubaa day tere ab jullit di def dara te xamul lu yàlla àtte ci mbir moom muy def ni ki noonu dañu leeral kan la koor war koor kan la war ndax yàlla moo ñuy warloo waaye du ñëpp la teg koor gi nag ñi mu ko teg nag war nañ leen a xam ba ku ca bokk xam ne yow da ngaa war a woor ku ca bokkul it xam ne yow kat bokkul ci ñi war a woor ak it kan mooy woor koor gi doog a wér am na ñoo xam ne suñ wooree dana wér waaye koor warul leen te bu ñu wooree dana wér ñooñu war na leen a xam ni ki noonu farataay koor yi nga xam ne booy koor gi mënu cee ñàkk bu ci manqué rek koor gi du baax farata yooyu warees na koo xam ak yi nga xam ne ay sunna la ak yu ñu sopp ci koor gi xam ne moom du ci farata waaye nag def ko ci baax na lool dina tax a am tiyaaba ni ki noonu yi nga xam ne dañ koo sib ci koor war nañ ko wax yi nga xam ne def ko ci koor du ko yàq du waral bàkkaar waaye nag bañoon gaa def moo gën loolu mooy lu ñu sib mooy loo xam ne bàyyi gi du farata waaye nag bàyyi ga moo gën def ko danañ waxit li nga xam ne dagan na ci ku woor mën na koo def te du yàq ci kooram gi dara te du ko indil benn bàkkaar nga xam ne lu dagan la mu def ko ci biir koor gi ni ki noonu jëmm yi nga xam ne ñoom dagan nañu dog weeru koor bañ a woor ñooñu ñan lañu ak bu ñu dogee seen koor googu bañ a woor ba noppi nag lan moo leen ciy fekk lan la leen lislaam di digal ñu def ko yooyu defe naa ay tomb la yoo xam ne ëmb na àtte yi nga xam ne moo aju ci weeru koor incha allah bu ñu ko waxtu wi mayee danañ ko yaatal bu baax bu ñu noppee nag door a yeggale waxtaan wi ci laaj yi nga xam ne jot na fee ñëw ñuy sàkku rek koo xam ne am nga loo bëgg a laaj mu jëm ci sa diine nga fexe ba sëñ Abdourahmane mi ngi fi sëñ Jibril ñu jébbal leen laaj yooyu ndax bu xajee ci waxtu rek ñu fexe ko leeral laale ndax laaj bi moom itam ci njàng mi la bokk mbokk yi koor ñu bari dañoo defe ne mooy bàyyi lekk bàyyi naan kese te déedéet loolu du koor mooy ni nga bàyyee lekk bàyyee ko naan nga bàyyee ko bànneexu ci sa awra li tàmbalee ci bi fajar jotee ba jant bi di sot loolu war nañ dana ci xamee ne kon bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexu li tàmbalee ci bi fajar gi jotee ba jant bi di so te biñ koy def nga jublu ci nag jaamu yàlla sa borom kon sa biir du am
li ko neex ci bëccëg boobu muy lekk ak naan sa sawukaay du am li ko neex ci bëccëg boobu muy sëy wala bànneexu loolu yaa ngi koy tàmbale bu fajar gi tàmbalee ba jant bi di sox ndax loolu suñu borom wax suma atimu siyaama ilal layli koor gi bëccëg bi lañ koy def bëccëg bi moo tàmbalee ci fajar gi ba jant bi di sox loolu mooy bëccëg bi li tàmbalee ci bi jant bi soxee ba fajar gi loolu mooy guddi gi loolu moom kenn du ko woor waaye dañ cey dolli noonu nga bàyyee bànneex yooyu ma wax yëpp nga bàyyee ko lépp lu araam Sëriñ Tuubaa loolu la wax ne summa siyaamu fanta bi lam yanxasir fi adami l akli faqat la taxtarir is ruba saimin ma aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan bi sahwi amsik anil akli lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima sëñ bi nee na koor du bàyyi lekk ak naan rek ak sëy loolu rek du koor nee na koor dëgg mooy sa mboolem cër yi nga téye leen ba du ñu dem ci lu araam ni nga téye sa gémmiñ gi ba lekk dugg ci naan dugg ci nga téye ko sa awra ba bànneexoo ci nga téye nag sa mboolem cër yi ci des yépp ba benn du ci def lu yàlla tere nopp bi du déglu lu yàlla tere bët bi du xool lu yàlla tere gémmiñ gi du wax lu yàlla tere tànk yi du ko dox loxo yi du ko def nga xam ne sa cër yi yépp ngay boole téye ba benn du ci def lu yàlla tere nga boole koog nag bañ a lekk bañ a naan ba noppi bañ a bànneexu te jublu ci nag ak jaamu yàlla loolu kon ci xamle bu gàtt rek loolu mooy koor waaye ni ñenn ñi jàpp ne bàyyi lekk bàyyi naan rek mooy koor loolu ab xaaj la ci rek waaye koor dëgg moom ni nga bàyyee lekk bàyyee ko naan noonu ngay bàyyee lépp lu yàlla tere ci bëccëg bi ba mu jeex da nga jublu ci nag jaamu yàlla su borom lekk gi ak naan gi bu mu jaar ci gémmiñ gi jàll bu mu jaar ci bakkan bi jàll dañuy bañ rek nga defe ne lu jaar ci gémmiñ rek la ñuy tere waaye terewuñ lu jaar ci nopp wala bakkan ah kay niñ la teree nga jaarale dara ci sa gémmiñ mu jàll noonu lañ la teree nga jaarale dara ci sa bakkan loo xam ne liquide la lu ndoxee la nga jaarale ko ci mu jàll wala loo xam ne nekkul liquide lu way la lu mel ne aw doj wala yu demee noonu boo ko jaarale ci sa gémmiñ ak nga jaarale ko ci sa bakkan ñooyam yooyu moom lu ci xas àgg ci boli gi rek rawante naag muy àgg ca mbàq ga day yàq koor gi kon bunt yooyu yëpp da nga koy tëj moom ba dara du ci jaar ñu déggee ci ne nag kon terewuñ lu jaar ci buntu suuf dugg loolu moom dala dikk ci waxtaan bi sax bu fekkee nekkul luy indil ak dund yaramu nit ki rek duñ ko tere bu dee lu ñuy fajoo ci misaal niki noonu sa sawukaay da nga koy téye waaye it lépp lu la mën a yóbbu ci sa koor yàqu da nga koy bàyyi lu mel ni xalaat yu ëpp yi jëm ci wàllu bànneex da nga koy bàyyi niki noonu xool lu jëm ci wàllu bànneex boobu da nga koy bàyyi ndax yooyu yëpp mën na laa yóbbu ci rek nga dem ba sa koor yàqu kon koor a ngi noonu da ngay téye sa bopp ci lekk ak naan téye sa bopp ci bànneexu téye sa bopp ci lu araam bi fajar jotee ba jant di feeñ ba jant di so te nga jublu ci nag jaamu yàlla sa borom tomb bu ñaareel bi muy atteem ci lislaam atteem koor ci lislaam mooy farata la farata nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne sunu borom da ko sant jullit bi ba noppi gàcc ci ab yar ne ko kat da nga koy def
soo ko defee dinaa la fay waaye soo ko defut nag dinaa la ko topp loolu mooy farata obligation la mooy loo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi mu def ko koor farata la ndax li ko firndeel mooy sunu borom moo wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun nee na yéen ñi gëm yàlla man yàlla ma farataal ci yéen woor te njëkkewuma ko ci yéen am nañu leen fi jiitoon ci ay xeet farataal naa ci ñoom it koor li ma ci jublu nag mooy bëgg ngeen tàmm wee ndigal bàyyi tere ndax koor day yar nit ki ci bakkanam yar ko ci ay cëram ba dootu dem ci lu yàlla tere ba noppi mu saxal boppam ci li yàlla digle kon alquran moom firndeel na ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buniya al islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zaka wa sawmi ramadan tudd na ko foofu wa xajjal bayt liman istataa ilayhi sabila yonent bi nee na lislaam bu fekkee ab tabax la fondation bu ko téye juróomi mbir la képp ku am fondation boobu sa lislaam taxaw na ku amul fondation yooyu nag dafa mel ne nga bëgg a yor tabax boo xam ne da nga koy teg ci jaww ji noonu rek tabax boobu du mën a taxaw day daanu mu ne ponk yooyu bi ci jiitu mooy nga wax ci saw làmmiñ ne yàlla rek kay buur beneen buur amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te yàllaa ko yónni nga nangu loolu ni nga ko nangoo ci sa xol nga wax ko nag ci sa làmmiñ seere ko ñaareel bi mooy ngay julli juróom julli suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gée nga saxoo di ko julli ci waxtu yi te ànd ak laab dañ ko santaane ñetteel ba mooy woor weeru koor wi nga xam ne lépp la ñuy woor te mooy wenn weer wi nga xam ne moom rek la yàlla santaane ñu woor ko weer yi ci des yépp yàlla santaane ñu woor ko ba ci topp mooy ngay joxe ci sa alal asaka bu ci asaka waree génn ba ca topp mooy ngay aji màkka su fekkee ne am nga wér gi ak man gi ak sécurité bi ak alal ji lépp am nga ko nga dem def ko te yàlla tax kon koor a ngi noonu moom farata la te ci ponk ci lislaam yi sax la bokk koo xam ne danga ko dindi sànni dafa mel ne ponk yi war a téye sa tabax bi muy lislaam sa lislaam dangaa dindi benn la sànni loolu mën naa tax tabax ba du taxaw kon lu mat a fonk la borom xam-xam yépp ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi gisuñu ci ku mas a wax ne weeru koor du farata ñoom ñëpp dañ cee maase waxandoo ñoom ñëpp maase nañ ci ne weeru koor farata la loolu moo tax nag ñu ne atte bii weeru koor am atte bu dog la farata ju dog la képp koo xam da nga koo weddi dangaa jàpp ne yonent bi mooy sonal nit ñi rek waaye yàlla santaanewul koor su boobaa yow dañ lay jàppe ab yéefar dañ lay jàppe ku génn ci diine ji te buñ la àttee mën nañoo faat sa bakkan kon loolu mooy àtte weeru koor ci lislaam kan la koor war nga dégg ci ne kon charte yi ñu bëgg a wax bu ci nit ki manqué benn koor waru ko ku matal yépp nag na nga xam ne koor war na ko bi ci jëkk mooy nekk jullit ku nekkut ab jullit moom koor waru ko borom xam-xam yi wuute nañ ci koo xam ne dafa tuub ci biir weeru koor ndax bis yi nga xam ne fekk ko woon mu nekk jullit dañ ko koy fayloo wala déet waaye li gën a wér sax mooy kenn du ko fayloo li mu fi fekk rek lañ koy woorloo ndax loolu moo ko war ndax moom lu jiitu loolu nekkutoon jullit kon nekk jullit mënu cee ñàkk ndax jëfi lislaam yépp bala cee jullit bee balaa war jullit bi day fekk mu nekk jullit ñaareel ba mooy na kàllafe bu mu nekk gone lool na kàllafe googu nag am na màndarga yu ñu koy xàmmee mooy nit ki sax karaw yi nga xam ne du ko judduwaale lu mel ne karaw yi sikkim wala poqtaan wala yu demee noonu yooyu su ko nit ki tàmbalee gis ci boppam rek jëratul muy xool ay atam na xam ne moom kat la war a baayam war na ko la ñuy topp baayam ña ngi ko koy topp
bu dee jigéen nit la war a yaayam war na ko te la ñuy topp yaayam ña ngi koy topp. bokk na ci màndarga yooyu koo xam ne dafa am fukki at ak juróom-ñett ci ati lislaam yi nga xam ne moom ci weeru koor la juddu woon weeru koor war nag jël si ba mat fukki yoon ak juróom-ñett ndax xam ngeen nit ki dana am fukki at ak juróom-ñett ci ati lislaam yi te du ko am ci ati yéefar yi ndax ati yéefar yi ñoo sut ati jullit ñi loolu moo tax ak kàllafe foofu lañ koy natt ci ati lislaam yi. bokk na ci màndarga yooyu ku gént wala ku mànni yu génn ci moom koo xam ne gis na mànni yu génn ci moom moo xam góor la wala jigéen na daal di xam ne keroog boobee mu gisee loolu génn ci moom na xam ne nag moom itam kàllafe na yàlla nga koy topp la muy topp baayam bu dee jigéen moo ngi koy topp la muy topp yaayam. bu dee jigéen nag moom bu tàmbalee gis deret yi baaxul jigéen bu ko jigéen tàmbalee gis dootuñ xool at yi mu am ak at yu mën di am rek kooku mu kàllaf la woor war na ko. dégg nga loolu mooy màndarga yi nga xam ne bu ko nit ki dajalee boole ci nag yorum xel ndax am xel moom ku ko amul lislaam du la jëfloo dara. koo xam ne kat yi ma wax yépp dajale ci moom ab jullit la te kàllafe na waaye nag dafa dof ci misaal kooku koor waru ko te bu wooree it koor ga du baax. boroom xam-xam yi nee nañu koo xam ne dafa dof ay at yooyee mu dof ginnaaw ba mu wér at ya ko fekkoon ca ndox ga bu dee ci yoonu Maalik ñoom dañ ne du ko fay. am na ñeneen nag ñoo wax ne da koy fay waaye yoonu Maalik dañ ne du ko fay ndax dañ ne koor waru ko ci woon. kon na kàllafe na amam xel loolu mooy tax mu nekk mu kàllaf. bi ci topp mooy na man koor gi na ko man koo xam ne lislaam diineem jépp amul forcé amul defloo nit ki lu mu mënul wala loo xam ne bu ko defee bakkanam da cay des déedéet lislaam diine ju am yërmande la te dëppoog doomu aadama. loolu moo tax sunu borom wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha sunu borom li mu teg bakkan loolu rek la bakkan àttan amul dara lu mu teg bakkan te bakkan bi àttanul. koo xam ne daa lottu ci koor dëggantaan nga xam ne mënu ko dafa wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor dafa wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor nga xam ne bu ko defee rek day loru kooku moom koor sax faru ko war moom du woor benn weer ci weer yi ndax wéradéem boobu. léeg-léeg nag nit ñi gis koo xam ne lu mel noonu ko dal nit ñi jàpp ne dafa bàyyi koor moo tax maandu lu baax la. léeg-léeg nga gis koo xam ne wóorut te fekk la ko tax ñàkk a woor mbir la yow yaa ko teg rek ne dafa bañ a woor rek te fekk ankay mën naa am sax am na lu lal ñàkk a wooram googu ndax ku wéradi gu mënta ànd ak koor kooku lislaam da koy wàcce koor. wala boog wéradi jamono la wéradi jamono mooy lu mel ne ku ëmb jamono yooyu mu toll su ko docteur yi seetee ba xam ne bu wooree moom mi ëmb day loru wala li mu ëmb day loru lislaam day sàmm bakkan bi moom lay jiital ci koor gi da koy wax ne bàyyil koor gi wàcc nañ la ko waaye nag yow boo demee ba mënaat ko da ngay fay bis yooyu nga xam ne waroo ko woon. foofu la wuteeg ki nga xam ne moom dafa yor wéradi gu continuer rek nga xam ne moom wéradi gu dul wér la kooku moom du woor benn yoon fay du ko war. niki noonu ki màggat bu mënatut a woor moom itam koor wàcc na ko te dootul fay ndax mënatu ko waaye nag ki yor wéradi gu mel ne ki ma wax ni ku ëmb kooku wéradi gi day jeex moo tax su jeexee rek ba mën a woor day fay. niki noonu koy nàmpal moom itam boo ragalee na bu wooree mën naa loru wala xale bi muy nàmpal loru kon ba tey am na sañ-sañu dog. su ko wóoree nag ne moom woor gi day lor xale bi wala mu lor ko moom nga xam ne da ko wóor moom kooku moom dafa war ci moom lislaam da koo digal mu dog te bu dogul day am bàkkaar ndax day sàggane bakkanam wala mu sàggane bakkanam xale bi. kon koor bokk na ci sartam nga man ko waaye nag noonu rek lañ koy firee am na ñoo xam ne nag
dañuy daal ne buñ nee koor nga man ko rek dañuy jàpp ne kon nag bu la naree indi yenn coono yi nga war koo bàyyi te en koy koor nag dafa am coono bu métti ndax bàyyi lekk bàyyi naan ba ci dugub lëm loolu daa métti waaye nag day jàngale muñ moo tax day jàngale muñ lu mu metti metti te du la rey du rey sa bakkan su boobaa amagoo sañ-sañu mu war a mën a dog nag déedéet moom kay bala mu laa dogloo mu egg ci rek war a jël sa bakkan wala mu teg la lor joo xam ne day diis ci yow lool bu dul loolu rek doo sañ a dog kon na nga mën a woor ci la bokk na ca mën a woor it mooy mu bañ a doon jigéen buy gis deret jigéen buy gis baaxul jigéen wala mu wasin moom itam deret jooju muy gis munta ànd ak koor kooku du mën a woor te su xëttee ndigal boo wooree koor ga du baax waaw jigéen ji gis deret moom itam munta woor waaye moom itam li ma waxoon léegi ci ki ëmb ak kii nàmpal moo nekk ci moom mooy bis yooyu du ko woor waaye bu koor gi jeexee day fayaat bis yooyu waaw te bu doon julli kat julli yi jàll du ko fayaat loolu lu yéeme la julli bu fekk jigéen ci baax ba jeex ba waxtu wa jeex julli googu jigéen ji du ko fayaat waaye koor nag moom dana ko fayaat ndax borom xam-xam yi wax nañ ci yu bari ci li ko waral am nañu ne koor du saa yu ne lay am te julli moom saa yu ne lay am moo tax ñu baale ko am na yu ci wax ñu neen wax lu bare bare bokk na ci ki koor war mooy koo xam ne tukki wut dafa nekk ci dëkk bi mu dëkk koo xam ne day tukki boo xam ne dagan na ñu wàññi ci julli kon moom itam dagan na ci moom mu dog koor moo xam nag am na ca coono wala amu ca coono waaye borom xam-xam yi nekk ci yoonu Maalik ñoom dañ ko xàjjale daal di wax ne su fekkee ne benn coono amul ca tukki ba day wa an tasuumu xayrun lakum kon mu woor moo gën su dee coono da caa am na jël yomb bi ko lislaam may muy dog bu koor gi jeexee mu fayal tukki boobu mooy ban mooy tukki boo xam ne bu dagan la tukki bu araam kenn du ci dog koor na doon tukki boo xam ne it mat na distance bi ñu war a wàññee julli ñenn ñi 71 kilomètres lañ wax ñenn ñi wax nañ lu ko ëpp waaye 71 kilomètres yi moom wér na kuy tukki lu toll noonu rek dégg nga su boobaa dagan na ci yow nga dog sa koor waaye nag daa am nu muy demee danañ ko leeral ni ki noonu bokk na ci yooyu mooy bokk na ci li nga xam ne mooy tax koor war nit ki mooy waxtu koor jot mooy waxtu weeru koor tàmbali comme tey jii niñ ko tàmbalee waaye lu ko jiitu ku bëggoon a woor weeru koor lu ko jiitu du sotti wala nga bëgg a bàyyi ba gaa yi woor ba wore yow nga woor wenn weer rek mu doon sa weeru koor loolu it du mën a sotti kon koor gi suñu borom da koo fixé ci aw weer woowu nag fii ak jotu du war a gun kenn waaye nag bu jotee rek daal di war koo xam ne matal nga sart yi ñu wax ana lan mooy farataay koor nag koor am na ñaari farata bi ci njëkk mooy yéene mooy nga jublu ci ñàkk gi nga ñàkk lekk ñàkk naan ñàkk bànneexu nga jublu ci jaamu yàlla jublu ci woor moom ci guddi nga koy mën a def mu doog a baax boo ko defee ci bëccëg bi du baax yoonu Maalik ñoom nangu nañ guddi gi njëkk ci weeru koor nga yéeneel ci weer wi lépp benn yéene nga xam ne doo yéenewaat ci biir weer wi waaye am na ñi ci des nag ñoom dañ ne kay benn guddi bu nekk da nga ci yéene bëccëg ba sës ci moom da nga koy yéeneel mënta ñàkk waaye yoonu Maalik moom benn yéene rek boo ko defee ci guddi gu njëkk gi ne yéene na maa woor weer wépp benn yéene boobu rek doy na ñoom bu boobaa dañuy sopp rek guddi gu jot nga yeesalaat yéene jooju nga yeesal ko dañ koy sopp rek nga xam ne boo dogee balaa koor gi di tàmbali waat rek nga yeesalaat beneen yéene ngir bis bi nga dëgg malaat waaye loolu sopp rek la boo xasee def benn yéene bu njëkk bi ci guddi gu njëkk gi rek doy na waaye nag nañu bàyyi xel ne yéene mii mbokk yi ci farataay koor la bokk ndax yéene yonent bi nee na jenn jëf mënta baax te àndut ak yéene innamal a'maalu binniyaat te it jëf ju jëm ci wàllu diine ak jëf ju jëm ci wàllu aada yéene moo leen di tàqale
fi mu ne léeg-léeg nga dégg ñu ne diw day def grève de la faim maanaam dafa am lu ko naqari muy xiifal mën naa xëy suba ba ngoon du lekk waaye li ko wutale ak kuy koor mooy moom mais da koy def ngir ak xam diñ ko xañ loolu mooy yéene moom ñàkk gee lekk ñàkk naan bëgg ñu faj ak ji nga xam ne moom lañ ko war a fajal te fajuñ ko mooy yéene ji kon du ak jaamu yàlla bokkut ak kii nga xam ne nag moom dafa ñàkk lekk ñàkk naan ngir jaamoo ko yàlla waaw kay yéene dong moo taxale ñaar ñooñu bu du doon yéene kenn du mën a xam ki ciy woor ak ki ci wóor ndax ñoom ñëpp a bàyyi lekk bàyyi nañ waaye kee da koy def ngir ak xam yuñ ko xañ kii nag di ko def ngir jaamoo ko yàlla yéene ji moo tax ñu xàmmee leen ñoom ñaar moo tax yéene mënu cee ñàkk yéene ji noonu ma ko waxee bu dee yoonu Maalik ñoom dañ ne mënu su ko ñàkk fanaanoon bu dee yeneen yoon yi nag ñoom nee nañ bu dee kooru farata mënee suta ñàkk fanaanoo yéene ji waaye kooru naafila moom mënees na caa bañ a fanaanoo yéene ji mënees naa xëy rek woor ndax yonent bi xëyoon na laaj ay soxnaam lu ñu lekk ñu ne ko amu fi mu ne kon woor naa ñu xam ne kon ñu jàpp ne kon fanaanoo wut yéene ji ndax li tax mu xëy di laaj ak lekk kon fanaanoo wu ko yéene nag laajum nga di ko wax ci salaam bi na nekk ci sa xol rek ba nga xam ne yow fa nga toll bu la kenn fëggoon ne la xiif bii ngay xiifal di ñàkk lekk ñàkk naan loo ci jublu nga mën a wax ne nangam laa ci jublu su boobaa rek yéene ko am nga yéene waaye ñu moytu di ko fàtte ndax ñu bari dañ ciy sàggan di ko fàtte koo xam ne it dangaa am ngàmt ci biir weer wi ba tax nga dog mel ni jigéen bi gis ngàmt wala ku wéret yi ba wóoratul ay fan kooku bu demee bay dil si waat na xam ne yéeneen ju njëkk jëm njëkkoon a yéene ci tàmbali weer wa jeex na wu day defaat beneen yéene bu bees day defaat beneen yéene bu bees li des ci koor bi loolu na ko soxna yi ak mbokki taalibe yi bàyyi xel ku am ngànt ci biir koor gi ba dog benn yéene bi nga defoon ci njëlbéen ga léegi foofu la yem booy tàmbali waat da ngay defaat beneen yéene bu bees boo xam ne dañ ci yéene li des ci koor gi lépp kon loolu it lu mat a bàyyi xel la beneen farata bi mooy lépp luy yàq koor nga bàyyi ko bi ñu waxee jàpp jot na ba ni ñuy waxee dog jot na diggante bi ñuy woor daal dara luy yàq koor doo ko def yooyu di yàq koor insha allah danañ ko indi léegi leeral ko ba nga xam ko waaye jàppal ne yooyu daal boo wooree bokk na ci farata yi nga bañ cee def benn ba keroog koor gi di yegg yooyu bokk na ci sëy mooy jaxasoo ci góor ak jigéen ci awra loolu dañ koy tere ci weeru koor te ku ko def sa koor day yàqu danañ leeral nag ki ko def ndax fay dong lay def wala dina ca dolli leneen lu mu fay danañ ko leeral waaye jàppal ne loolu moom ci li yàq koor la bokk ñaareelu ba mooy génne mani yu wala nga génne mas yu te tay ko nga xam ne yaa ko tay buñ koy génne yaa fooye sa bopp ba ndox moomu génn ci yow wala yu demee noonu su boobaa loolu day yàq koor moom itam danañ leeral li ci aju moom itam ñetteel ba mooy wàccu goo xam ne yaa ko tay li tax nga wàccu yow yaa ko def yaa jël sa loxo dugal ci sa gémmiñ fexe ba wàccu su boobaa wàccu boobu nga wàccu yàq na koor gi moom itam moom it danañ dikk ci leeral ko niki noonu lépp lu ndoxe bu xasee egg ba ci bëli rek yàq na ko bu xasee egg ba ci bëli rek waxuma mu àgg ba ci biir mbax gi waaye bëli gi rek bu ci àggee moo xam yaa ko tey wala teyoo ko loolu day yàq ko loolu moo tax ñuy digle kuy jàpp wala muy sangu farata buy saraxniku wala muy galaxniku ci koor mu bañ koo xëcc bu baax ndax dañuy bañ mu jàll ci bëli gi ndax bu ci jàllee rek yàq koor bi kon bu xasee egg ci bëli gi rek moo xam yaa ko tey wala teyoo ko yàq na koor gi rawante nag mu jàll ba egg ca mbàq ga moo xam loolu dafa jaare ci gémmiñ gi ni ma ko waxee woon wala mu jaare ci bakkan bi wala mu jaare ci nopp bi mbaa mu jaar ci bët bi ndax yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne lu ndoxe mën na faa jaar ba egg ci bëli nañ ko bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy tuufu mel ne tuufaay lañ yor di ko def ci weeru koor su fekkee tuufaay bi mën naa jàll ba egg ci seen bëli nga xam ne bu guddi gi soree lool wala ñu xëy mën naa saf ci seenu bëli
su boobaa nañ xam ne loolu day yàq koor nañ ko bàyyi ndax am na tuufaay yoo xam ne du egg foofu nag waaw ni ki noonu ñuy def garab ci seen nopp lu ndoxee di ko def ci seen nopp nañ bàyyi ci loolu xel kon lu jaar ci gémmiñ wala mu jaar ci bakkan wala mu jaar ci nopp wala mu jaar ci bët yooyu yëpp su fekkee lu ndoxe la rek dañ koy moytu nga xam ne xeeti garab yi ñuy jëfandikoo yëpp nañ ci bàyyi xel loolu ak xeeti tuufaay yi su fekkee ne bi nga koy jëfandikoo fekk na fajar jot waaye moom royaat ba egg ci sa boli laata jant bi di sopp su boobaa loolu day yàq sa koor waaye ni ma ko waxee am na yoo xam ne nag ay garab lañ yoo xam ne aada wuñ loolu maanaam mën nga leen a jëfandikoo te duñu egg ci sa boli waaye bu ci xasee egg rek na nga xam ne bis boobu moom danga ko fa yàq bokk na ci li yàq koor mooy lu ndoxe egg ba ci biir mbaq léegi damaa waxoon léegi ci boli gi waaye wala mu jàll nag ba egg ci mbaqam moo xam nag ci gémmiñ la jaare wala sax mu jaar ci buntu suuf garab buñ ciy dugal te mën a egg ci mbaq rek nañ xam ne day yàq koor waaw ndax mbaq moom fi la ak lekk di dem lu fay egg rek dafa mel ne luy taxaw taxawaayu lekk bu fekkee ne nag mbir mi ndoxewut lu mel ne aw daj la ci misaal wala muy ab sëb ci misaal loo xam ne daal ndoxewut dafa nekk lu dëgër loolu moom jaar ci gémmiñ dong mooy tax mu yàq koor jaar ci gémmiñ mooy tax mu yàq koor te faaw it mu egg ba ca mbàq ga doog a yàq koor waaye su eggal ci boli gi képp borom fexe ba génnewaat ko loolu du yàq koor waaw du yàq koor lu mel ne léeg-léeg nga gis ñi wéréd yi buñ demee ci docteur yi am na xeeti rajo yoo xam ne bu ñu leen koy defal dañuy jël lu mel ne bracol bu ànd ak caméra di ko dugal ci seen boli waaw su fekkee ne ci boli gi rek la yam day yàqul waaye nag su fekkee dafa àgg ba ca mbàq ga moom nga xam ne la ñuy seet ca mbàq ga la nekk kon su boobaa nañ xam ne loolu day yàq koor niki noonu loo xam ne ndoxewul waaye saxaar la xeetu saxaar moo xam ne day saxaaru cuuraay wala muy saxaaru waañ wala matt mu ñu taal wala ñu nekk ci tool yi di ruuj yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel saxaar yooyu nga xeeñtu ko ba mu egg ci sa boli moom itam dañ koy tere rawante nag mu nekk saxaar boo xam ne day doroge nit ki da koy tàggaleeg sagoor kooku moom moo ci rawate kon nañu moytu di taal lu mel ne ay cuuraay ci weeru koor ci bëccëg bi xëy na taal ko ci guddi gi moom dara nekku ci waaye bëccëg bi